wa biqaa suudi fekk espace bi pàkk bi lëndëm. zulmun wa zulmatun. zulmun mooy tooñu ceddo wa zulmatun mooy lëndëmu colonial. fa qaama bi sayfil hamdi bil hazmi mujarradi. dégg nga wax bi fa qaama bi sayfil hamdi lu tax mu rocc ci jaasi yitte parce que zulmun sikk si nekk ci ceddo wa zulmatun ak ayib bi nekk ci colonial bi fi nekkoon te ku ci nekk sama war na rawale njaboot ba du ñu yàqule ci moom moo tax benn jaas yi rek la mën a rocci fóot ci njaboot yi fa qaama mu def effort bot ci jaas yi bi sayfil hammi ci jaas yi yitte bil azmi ci dogu mu jaradi bu ñu bot ci. fa jahada fiiha. sama Alaaji Malick jihaad def résultat ci réew mi. bi siyaasati wal nada. waaw ana ñu bëgg maami Sëriñ Sidi Ahmed borom saal bi. wa ilmin. sëriñ Yàlla ngay nii ne sama Alaaji Malick amee na lewet. wa hilmin. amee na xam-xam. ihtada kullu muhtadi. mu ni sama fëhtada ba mujj di orienté kullu muhtadi képp ku doon jalgati. fasaarat zawaaya. fasaarat mujj na zawaaya zawiya sama Alaaji. fi quraha jamiiha. fasaarat zawaaya grande mosquée bi pare na. fasaarat zawaaya. ku doon wax jumaa ji kañ lay pare fasaarat zawaaya. fasaarat zawaaya. fasaarat mujj na zawaaya grande mosquée bu Tiwaawan melul ne benn grande mosquée damay wax ni amul birig dañ koo sol damay wax ni tàngoor wuy dund ci biti boo duggee ci biir fekk clim bi def moyen 10 degré boo génnee parasol ba ñu ngi ko commandé Médina tapis ba ñu ngi ko commandé Médina moo tax amul lu rafet ba jox ko sama Alaaji Malick fasaarat mujj na zawaaya zawiya bi fi quraha jamiiha. ci mboolem goxi réew mi sama am na ko. bila an bi fawjin raabiina wa sijali. jërëjëf léeg-léeg nga gis ko am zawiya waaye zawiya wala nga gis ko andi jàkk xaj ba wa kër waaye du ci julli de léeg-léeg nga gis ko am jàkk yu rafet waaye amul jullikat waaye sama am nay jàkk am ñu ciy julli yemu ci am na ñu ko tey wasifaal bila am dafa feesal jàkk yi bi fawjin ci délégation yoo xam ne raakiina dañuy rukkoo di julli wa sujjal dañuy sujjoot li aswaati. waaye taalibe tijaani bu ñuy sikkar fi kulli yawmin wa laylati. aswaatihim bu waaye taalibe li tijaani aswaati. jazakumullahu xayran si Malick yàlla boo ko li aswaati. si Malick sama voix mag ñi bi mu leen yaree ci yàlla. sama li aswaati. nee na bu waay taalibe tijaani sëñ Babacar la ñu laaj ñu tijaan ñi jàngee mu ni aswaatuhum ka tuyuuri rawdi saadiatan wa innahum fi istiwaain wasnu xustaasi nee na tijaan ñi bu ñuy wasifa daf ma ñuy picc tuwoon yiy sax ci jardin boo xam ni ndox maa nga taw ba noppi nee na pitax ya di ràmbal nee na air bu neex boobu pitax ya di sax sab gamancé moo ni doon kaddu taalibe tijaan yi jazakumullahu xayran kon nag sama Xaaji Malick li aswaatihim li aswaati. Alaaji Malick di daan tëgg ndënd naan dëkk bi ko fi fanaan buur moom la Alaaji Malick fokk ndënd ya jox leen salatul fatiha li maa uxliqa li aswaatihim fi kulli yawmin wa laylati. ceddo yi nga xam ne bu ñu mosaan a mer tuur deret sama ma leen defal ba bi ñu noppee mënatuñoo rey yow ndax salatul fatiha li ma dawiyun lada kulli zawaaya wa masjida. Alaaji Malick si karam sa nag dawiyun aji bir wi la aji riir la daa kulli zawaaya ci bépp zawiya waaye nga ni am nañu amul zawiya mun la wa masjidi jàkka joo dëkk banlieue Caaroy kazaaka banlieue xam li ma wax naawu Kër Massar jàmm gën mboolem foo dem gox ya ñi ngay riir jàkka yaa ngay riir du kenn maa ngi si Cheikh Ahmed si sa baay bu tedd ba moo ko def. ala malika fi sumbatin min jaaliya. nee na gis naa Alaaji Malick nag mu toog pouvoir jërëjëf gis nga loolu sa cëru maam la sa cëru maam la si ragal yàlla ragal yàlla na yenu lor képp koo xam ne yaa ngi dund ci Sénégal Alaaji Malick yenul na la loo xam ne bu ko yenni ko woon nga yen koo yaakaar nga ni dana mel ne waaja yenu woon waaja sëriñam santaane woon ndigal rek mu xër ni oto bi fu mu jëm ñu ni ko matt layet sëñ bi mu ne yenn leen ma oto bi ñu ni ko diw yow da nga xaw a ne ci tàngoor de mu ni yenn leen ma ko yéen du ngeen mu yenu ko yëkkati tànkam jot na dex nag benn pas teg na ko mais problème mu deuxième pas bi la am
Maodo mu taxaw lu yàgg ni yenni leen ma xef waaye si sa maam fa mu toll dàbbaliwu fasam ku fa maamam toll woon ba mu fa tolloo jafandu doy na koy liggéey te teewu koo daw li sa maam yéenul nit ñi sa maam Alaaji Mansuur ñu ko wax xamaalu kallin li kullin duuna maamalin wal urfu yakrimuhu wan nuhru yanhaahu li mu yenul njaboot gi ma ne kuñ ko yenni woon nga yen sa kilifa may ma xef dana ko doy liggéey xam nga lu tax xasadan lahu ndeysaan Alaaji Mansuur nee na ñiy weddi sa cëru maam Cheikh Al Hadj Malick li yàlla defal Alaaji Malick ñi ko bëgg a weddi loolu kay iñaan la nee na iñaan rekk ko mën te ko iñaan nag da ngay añaani ndeke yow iñaan noppalul boroom ndax balaa ngaa lor ki ngay iñaane yow mii iñaan di faatu damay wax ni weddi li yàlla defal Alaaji Malick mooy saay-saay bi ñuy wax unku taxaw naan parfum neexul dañuy xam ni parfum neex na sikk si ci moom la ne newul ci parfum nee na ni mujj nañ daanu ci lottu ngir dégg ndabu Alaaji Malick c'est lui le marabout ku ragal yàlla la sëriñ la ku mat ci wàllu xam-xam ku sàmm la ku lewet la ku tedd la ku sang la ku mat la kenn du ko mandaxi ci benn ayib xanaa faaw ci taxaw ci ndigali yàlla muaani kuy dimbali la bil ilaahi jëme kër yàlla sariya Maodo xuus na ko ba mooy jëmm ji xuus na ba xaqiiqa mooy nagu bët bi dëgg Maodo innahu damiru sha'ni la mu orienté tan ci diine ji gën a leer 100 000 maqaami 100 000 maqaami am na 100 000 maqaama aji kawe ji maqaama la mooy seen wéeruwaay bal xarfu atfin la lu mu fekk da koy baaxal Alaaji Malick mooy kurunu kawe moo ne ci kaw loolu tasniya taglib la not na jant ak weer mbir mu muy këru ngëneel kër gu lew kër gu neex ne fëttan ki tuub Alaaji Malick du ragal aji topp Maodo ci ngël mande mooy poisson wu ñëpp bañ yàlla mooy tuufu ñi ko yaakaar bëri na bataay yi mu jëme bëri na bu defaree waaye Serigne Sidi Ahmed sa baay Serigne Babacar Si sa baay Serigne doo bàyyi Serigne Babacar Si kam li kam bëri na bu sellalee bëri na bu bégalee bëri na bàyyi Serigne Aline Gueye bëri na bu orienté ku gëlëmoon Alaaji Malick yulli nga alal yulli nga xam-xam yi ngay xeeb ci ku ñàkk ngay gindee aji réer yow doomi Ousmane Demba Bunna ji bëri na boo orienté bëri na boo waaree bëri na boo bégalee ak bëri te bëri na Serigne Aline Gueye sama wala jàpp Serigne Seybatu Fall Alaaji Malick see raw mbir mu muy këru ngëneel mooy kër gu lew gi maami Serigne Abdou du ragal mukk yaakaar Babacar Si xalifatu Samsuddin ab nahjan xawiman salikal maydani Alaaji Malick mooy doomi Ousmane Si ji nga xam ne moo ñu wan yoon wi mooy balluwaayu mbooti dëgg-dëgg yàlla yi daf koy rëyal ni zaaka kooku góor gu màgg googa nga xam ne moo ñu nandal ci ndoxi tiwa leer yi moo tax nekkul hasard ndox mi di jógee waa lool ak dëgër bi waxal zaaka ibnu Ousmane alladi yurwi lana
ma ni c'est pas pour rien ñu balale ndox mi gaaya Lac de Guiers dëgg lu waay naan ci réew mi ci ndox bu jóge seen o Lac de Guiers la jóge waaye lu waay naan ci leer ci dënnu Cheikh El Hadji Malick borom waalo la jóge moo tax benn waay bi muy tooñ ji ci soororu jumaa ji nii lii dafa mel ne satadoo ma ni ko moo tax ngeen war a naan si kenn du Cheikh El Hadji Malick Alaaji Malick moo ñu nandal mar wu dëgg walis maru xondooñ fan la ndox mi jóge ci mbubbug Ahmad Tidiane ku màgg kooku mooy doomi Ousmane ji nga xam ne moo ñu feeñal dëgg diine mooy fondateur yoon wi ci xam-xamam bu mat bi ci yulli mayam yi la amee cër bu mag ba ci maandoom gu mag ci mbir ak ci lu fees yow sama sang sama nijaay nga sama sëriñ nga sama baay nga wéeruwaay orienté yaa may yóbbu ci yàlla yaay sama guide spirituel ci buntu yàlla si sama màggam nga yàlla notal na ko ca kaw ci barke yonent bi mi yàlla gën ci yoon mbooleem xeet yi sama ma gën yoon parce que yàlla te gën ci ñeen ci moom la yàlla tànn belli ko mooy VIP ba Néchim mooy donn Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh mooy jël superlatif mbooleem référence yi waaye ñi ñëw ci maam kii kon nee naa la inni ara dafa mel ne maa ngi gis min rijalillahi mbooleem góoru yàlla yi fil baladi réew mi dafay mel ni inspecté naa leen xaaj Malick ku wax loolu góor gi ba maar allahu akbar mu ni lan nee na nga inni ara góor gi xaj Maodo tudd nee na dafa mel ne dañoo dajale sëriñ si ci réew mi ni ma defal inspection nga xool ci seen xam-xam seen njub seen ragal yàlla seen yiw seen donn yonent bi nu mu demee mu ni indi mu ni xaw ma woon waaye réew mi di Sénégal tiim naa góoru yàlla yëpp inspecté naa leen xool seen mbir sama mooy cheikhan waaye fekk naa dëgg Cheikh El Hadji Malick loolu tamyiz la nekk sëriñ bu mag bi Serigne Sidi Ahmed baayam mooy cheikhan sa baay mooy sëriñ bu mag bi kiriman ku tedd azim al fadli fastalimi la ilaha illallah mooy borom ngëneel yu màgg yi yow mi koy werante fastalimi tee nga jébbalu wa ismuhu dëgg turam wa ahmadul mahbubu ahmad la tudd al mahbub mooy ki ñu bëgg ca pays yàlla sayyiduna borom ëfu àjjana bi mooy suñu sang sayyiduna bàyyi sëriñ bi mooy suñu sang sayyiduna maami sëriñ bi mooy suñu sang laqbuhu wa huwa sang nee na santango mooy si noonu la sant laqbuhu wa huwa ibnul xutbi faxtanimi waaye yemuloo ci de boo koy identité mooy doomu xutbu bi nga xam ni Babacar Si la tudd kon faxtanimi doy na sëkk ana ku bëgg Serigne Sidi Ahmed si defal ni yahdil ibada moom nag day orienté jaamu yàlla yi Serigne Sidi Ahmed sabila rushdi góor gu tedd gii da leen di teg ci yoonu njub yaa sixati madame si sa soppe bu mag bi góor gu mag gii nga gërëm yaa sixati yow mi nga xam ne jaamu yàlla yi ci yow la ñuy dëgërlu wa yansuru naasa yaay dimbali nit ñi dawmal góor gu tedd gi faawoo zaaka mafhum tu bii ci suuf ñëpp ko jin Chine radin ñu am jugi guddi fetal sow yaakaar Serigne Sidi Ahmed si ngir yàlla mu ne Sidi Ahmed mun of loo saxaafatu nee na leen ñi am na culture générale ragal na yàlla bila malalin sa baay du yokkat mukk wala adlu lu ko mës a metti kenn xamu ko wala adlu dafa maandu wala ilmu xam-xam am na ko wal ihsaan waaye bi jikko yëpp taxawee jikko bi ci gën a takk na ko moom Sidi Ahmed mooy rafetal wala ihsaanu ku rafetal la jazaakumullaahu xayran kaza diraayatu naka loolu xam-xamu diraaya sëriñ bi amoon na ko wal ixlaasu sell gu mat sëkk ci biir ak ci biti xoolal ixlaas yombul innahu min ibadina al muxlasiin yàllaa koy préparé ci la bokkoon duuna mira
ci benn werante amu ci sëñ Sidi Ahmed والبر mbaax jazakallahu xayran والعز tedd nga نعم الشيخ فاحترمي neexma bu ko xanaa boo waxee li muy tudd dafa baax ba baax gi ëpp mu ne neexma baax na torop a cheikhu góor gi waaye fastali mi kaay nga nangu له من الله أنوار منوعة am na ci yàlla leer yu tàkk tey boy سرا وجهرا بلا ريب ولا وكم bu fekkee da nga koy bu fekkee leer yi leeru biir la waaye wa jëhëran am na lu ñëpp seede ndax alaaji ma maamam sëñ Babacar yi baayam هو الأمين kooku mooy ku ñu wóolu ki صباي هو الأمين huwa mubtada la mu ñu binaal ci fatha ci grammaire arab al aminu sa bàyyi mi ñu xam xabar ji mooy ku wóor ki رجاء الخوم nit ñi alxawmu buñ ko waxee ordinairul de rajaa ul xaw mi góoru yàlla yi ubbi ko ci wàllu yàlla sa baay rek la ñu yaakaar si سيدهم mooy seen sang moo leen لا yéeg يعرف السوء لم يظلم ولم يلم moo leen supérieur waaye laa yaxrifu su a xamul lu ñaaw lam yazlim mësta tooñ walam yelimi du yedde waaye ma ni xanaa ko wax lii sañ a ñaan si yàlla nañ fi yàgg maa ngi ñaan ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga yàgg fi nga wér si nun day yàlla dimbali nanu de waaw nañu sant yàlla Cheikh Al Hadji Malick a ngi nii Serigne Babacar Sy a ngi nii Serigne Sidi Ahmed a ngi nii Cheikh Al Hadji Malick bi mu faatoo góor ga ko doon way njool faama Alaaji Samba Yaasin Sëy daf ni dof yaa ngi may woo dama jugagul ci jooy assi wala tànqiloo du ngeen dëkkee géej du rootaan boobu Seydi Hadji Malick dafa faatu matul ñaari weer am kilifa gu ko bind lettre ni ko comme xale yee fi des tee nga jege si balaa xat waaw xam nga nit ñi lu ne ñoo koy wax mu ni ko mu koy tontu nag di ko léexu naan ko ma njool faama jaxaay du le tiim di xaacu